ju ñu amoon rek romb na leen nee na foofu yi loolu yi moom la yàlla junj ci alxuraan di wax ne wa ayyubu is naadi rabbahu anni massaniya durru bi massaniya durru wa anta arhamur rahim fastajabna lahu. léegi nag wuute yi ci borom xam-xam yi wuute mooy jamono yi muy woote ak diiru musiba mi nan la toll ak sabab ba tax Ayyuba wax masaniya dur. ndax am na ku ñuy wax ibnu Haqil ibnu Shihab mu jëlee ci Anas ibn Malik mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni Ayyuba sax na ca balaa ba fukki at ak juróom-ñett ña ko jege woon bañ ko ña ko sori woon bañ ko ba mu des ñaari gaay yu bokk ci ay mbokkam yoo xam ne dañ daan xëy di ko seet si di gont di ko seet si. kenn ka wax moroom ja ni ko giñ naa ci yàlla ne Ayyuba dafa bàkkaar boo xam ne kenn mës a bàkkaar bu ñu doon. ka ca des ni ko loolu la xamal ni la dafa bàkkaaru bu kenn mës a bàkkaaru mu ni ko ndax fukki at ak juróom-ñett ngi yoo xamante ne mi ngi nekk ci musiba mi mu nekk yàlla yërëmu ko kon dafa bàkkaaru. waa ji loolu mënu ko muñ ba dem ci Ayyuba nettali ko noonu. Ayyuba ne ko man de loolu ngeen di wax seetlu ma xaw ma bàkkaar bi ma def de li ma seetlu ci lu ma jàpp ni daal bu fekkee maa ko def moom la mooy mas na maa romb ñaari gaay yi xëccoo di fàttalente yàlla ci seen biir di fàttalente yàlla di xëccoo nag di ca werante ma di leen won gannaaw ba dem nëbbu ci sama biir néeg ngir bañ kenn kuy tudd yàlla ci lu dul ak dëgg maanaam werante wa ñuy werante ci seen biir di tudd yàlla kenn ku naan giñ naa ci yàlla nangam loolee mere ma leen mere ba dem fatu ji daal jàpp naa ne bu fekkee am na lu ma yàlla meree loolee la waaye loolu laa seetlu ci loo xamante ni daal moom laa seet ci bàkkaar bu ma war a def te la ma leen mere mooy ni lu tax ñuy tudd yàlla ci lu dul ak dëgg. loolu yi moom la Ibnu Abbas wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci Ayyuba. am na ci riwaayaat yi koo xam ne dafa wax ni seytaane ba mu defee ay pexeem yépp te gisul lenn lum jariñ ci Ayyuba fu mu toll di muñ di gën a dolli ko tawhiid ci yàlla dafa dajale ay kuréelam yépp ni leen nag man de tiit naa ci mbirum Ayyuba ndax li ma xam lépp ci ay pexe def naa ko lottu doon na ma nag ndax fu mu toll rek mi ngi sant yàlla ndax ginnaaw yàlla boole def na ma alalam ma yàq ko mu boole ma ak alalam ay doomam ma rey leen bàyyilu ma ko alal bàyyilu ma ko jenn doom lépp mu muñ ko di tagg yàlla yaram wi def naa ci fu ne ab góoma nga fa te teewut muy sant yàlla ña nga ne sànni ko ci mbalit ma teewut muy sant yàlla de loolu tax na jaaxal na ma loolu moom Ayyuba ma bëgg nag ngeen dimbale ma yéen sama kuréel bii ku ci xam menn pexe moo xamante ne mën nañ caa jaar nga wax ma ko ñu daal ni ko ana sa xam-xam ba nga amoon ak pexe ya nga amoon jamono ya ngay génnee aadama ci biir àjjana mun leen pexe yan ñu ne ko ci jigéen nga ko jaaree woon mun leen waaw ñu ne ko demal jaar ci soxnaam ndax soxna sa boo ci jaaree mën naa am nga am ci benn buntu ñu wax ni Iblis daal di leen wax ngeen dëgg daal di jóg dem ci jigéenam dem ci soxna si Ayyuba ba mu demee ci soxna si Ayyuba daal di koy fàpp li fi ñu jaaroon fépp ni ko yow day sa jëkkër li mu amoon ci alal ak ni mu meloon ci ab taar ak personnalité bi mu amoon te lii ko dal nangam ak nangam ba mu ko waxee wax ba xelam jigéen ji am tiitaange ak i xalaat mu daal ne ko nag mën na la cee defal nen taxe jigéen ji ne ko lu mu doon mu ne ko gàtt bii boo ko yóbboo mu rayal ma ko mu ray ko yéene ma ko maanaam nga xamante ne man la koy rayal daal jaamoo ma ko boo ko defee lépp lu jóge woon ci moom dina dellusiwaat dina amaat alalam taal dina dellusiwaat wax nañ ni jigéen ji daal di jël gàtt boobu ñëw ba agsi ci Ayyuba daal di yooxo ni ko ba kañ la sa borom di mbugal yu tar yi mu lay mbugal te du la yaram ba mukk ana alal ji nga amoon ana jur ga ana say doom ana say xarit ana sa mbubb mu rafet ma nga amoon loolu lépp soppiku na mel ni bënd ana sa yaram mu rafet ma nga amoon ni ko dara amatoo ko fi mu toll nii sax yaa ngi nii di baagante ci yow dugg sa yaram week a gën rendil gàtt bii ndax nga noppalu ci coono yi nga nekk nee na ba nga ko ne rendil gàtt bii
Ayoba daal di xool soxna soosi ni ko yow de dafa mel ni noonu yàlla ba di iblis moo la dikkal wax ji ngay waxee du yow yaay wax waaye iblis moo sopp ba dugg ci sa biir mooy wax ni ko tuskare ñel na ndax xam nga li ngay jooy lañ ne ba jamono bi ñuy am alal ñaata at lañ am alal lañ dund ci alal mu ni ko dund nañ ci juróom-ñett fukki at mu ni ko bi ma yàlla na toog léegi ñaata at la nee na mu ni ko boobaag léegi mat na juróom-ñaari at mu ni ko ndax bu fekkee ne nattale nga diggante juróom-ñett fukki at yi ñu dund ci alal ak juróom-ñaari at yi ma ñàkk nekk ci natt bi day boo ko defee da nga xam ne maandu woo sa diggante ak sa borom ndax juróom-ñett fukki at yi bànneex juróom-ñaari at yi tax nga bëgg a wedd yàlla dellu ci lii daal ni ko tuubal te muñ te xam ni seytaane moo la digal li nga nekk waaye li nga nekk dara daal di waat ni ko giñ naan de jaamuloo gi nga ma bëgg a jaamuloo xeram naa boo rayee mbortu mii boo rayee xar mii da nga am nangam ko nangam giñ naa ne su ma yàlla wéralee de dinaa la dóor téeméer yar ngir kafaara ko loolu yi nga nekkoon daal ni ko te wépp ñam woo xamante ni yaa ngi ma koy indil ak naan ko muy indil araam na ci man dootuma ci mosati dara gannaaw wax nga lu mel ni li nga wax ni ko acca jógal fi bëggatuma laa gis daal koy dàq ba mu dàqee soxna si dem bi Ayoba gisee ne dàq na soxnaam soosu ba dem na aw ñam amu fi ak naan amu fi ab xarit amu fi mu daal di sujjootal yàlla daal di ñaan bi ni rabbi massaniya dur wa anta arhamur rahimin daal di ñaan bi mu ñaanee lañ ko wax ni ko yëkkatil sa bopp ndax ñaan gi ngay ñaan wuyu nañ ko daal koy wax ni ko urkod birijlika haza muxtasalun baridun wa sharaab loolu ab riwaaya la boo xamante ni ci riwaaya yañ ci nettali la bokk ñu ni foofu yi la Ayoba mujj ak balaa boobee bi nga xamante ne nag léegi këdd na suuf si ndox mi génn mu sangu ca naan ca yàlla demal bépp kii bu ko daloon bépp feebar bu nekkoon ci moom mu wér peeg daal di sol ay yérem di gestu càmmoñ ak ndijoor jóge fa dem ba ci benn béréb mu toog fa soxna sa ba mu demee gis ni Ayoba dàq na ko mu xalaat ni waaw man dàq na ma waaye mënul boppam dara su ma ko fi bàyyee fee mu dee ak xiifa ku mar ndégment yi ñëw lekk ko loolu kon ay yëpp maa ko yan daal ni dinaa delluwaat ci moom ndax xam naa ne mënul boppam dara bi mu ñëwee ba di ko seet si la xool gisul fam ko daan gisu ko jësan ba mu ko bàyyi woon mu jaaxle loolu di wër jàpp ndégment ni dañ ko lekk di jooy jamono boobu Ayoba nga toog fenn rek di ko xool waaye nag melo wu rafet bi mu mel te yaakaari wu ko tax na ñemewu ko laaj sax Ayoba daal di koy woo ni ko loo bëgg yow jaamu yàlla bi mu jooy ni ko kañ nattu woon kañ tegoon fii sànni woon ko fi ci sën bii damaa xamut ba xam dafa sànk wala nit ni dañ ko lekk Ayoba rek ni ko lu mu doon ci yow mu ne ko sama jëkkër la mu ne ko ndax boo ko gisee danga ko xam mu ne ko waaw bu ma ko gisee dinaa ko xam Ayoba ni ko man nii maay Ayoba mu daal di jooy Ayoba ne ko man mi maay Ayoba li nga ma digaloon ma rendil iblis ab gàtt ma bañ ko topp yàlla mooy seytaane moo tax yàlla dimbalee ma lii nga gis nii léegi nag giñ giñoon dana ko tuur téeméeri at nag moom la ko yàlla woyafalal ni ko kon da ngay wut takkub ñax ay ñax ba mat téeméer nga takk ko benn takk bàcc ko bu ko defee téeméeri at yi nga waxoon ngiñ li dana dañ loolu mooy mujjug xissab Ayoba ak soxna sa ak muñ gëm muñoon waaye loolu lépp ci natt boobu yi yàlla mi ngi ci jublu rek képp koo xamante ni ab nattu dara tina la rek ci àdduna boo xoolee nattu Ayoba boobee xam ni àggoo ca te it yàlla balaa kenn am ci moom ab cërit coono yu demee noonu fokk nga jaar ci defal googu yi rek moom la ci jublu moo tax mu nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ngir bëgg mu roy ci aw xeetu nit di ci roy lii kon ci mbirum xikma yi nga xamante ni yàlla doxoon na ko kañ wax Luqmaan nag ak wuute am na ci ñi ne nañ ab yonent la ñi ne déedéet dafa doon nit ku baax rek waaye yàlla tudd na ko ci alxuraan wax ni wala xad aataynaa Luqmaana al xikmata an uzkur lillah ginnaaw mi waxaat ni wa iz qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azimun ba ci aaya ba
yàlla ma wax ci alquran ni may nañu Luqmaan xikma mu wax ni Luqmaan doon na waar doomam ni ko yow sama doom bul bokkaale ak yàlla ndax bokkaale day tooñ gu mag la loolu alquran moo ko nettali delluwaat ni yaa bunayya innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha allah inna allaha latifun xabir wax na doomam ni ko na nga xam ne yàlla day lu sew rek moo la gën a sew ndax aw pepp day wu nekkoon ci ron juróom-ñaaral bi suuf ca saxra daj wa nga xamante ne dañoo wax ne suuf si ca daj woowu la taxaw di pepp wu ca nekkoon sax yàlla mën na dem ba lu xaciw génne ko kon yàlla ku sew la loolu ay xikam yi Luqmaan la yoo xamante ne alxuraan moo ko tudd wax nañ ne Luqmaan fi mu jëkk a feeñale xikam Luqmaan nit ku ñuul la woon koo xamante ne dafa nekkoon ci loxoy ab sang di ko jaamu wax nañ ne xikamam bi jëkk a feeñ ci xikma yi sang ba daf ko mas na wax ne ko demal rendil ma gàtt bi te indil ma ñaari dog yi ci gën ba mu ko rendee indil ko làmmiñ wa ak xol ba ginnaaw bi mu rayloo waat ko ab gàtt ni ko ñaari dog ya ca yées la bëgg nga indil ma ko mu dem ray ko indiwaat làmmiñ wa ak xol ba mu ni ko waaw lu tax ma digal la nga indil ma ñaari dog yi ci gën nga indil ma làmmiñ wi ak xol bi ma laajaat la ñaari dog yi ci yées nga indil ma làmmiñ wi ak xol bi Luqmaan ni ko mbir day bu xasee bay baax nit ku mën a doon wala lu mu mën a doon rek la ca bu xasee bay baax làmmiñ waa xol baa ciy gën bu xasee ba yéesit làmmiñ waa xol ba ñoo ciy yées moo tax ma andil la ñaari Luqmaan daan wax ci xikamam ni genn xéewal melut ni wér genn xéewal yemut ak wér la daan wax genn alal melut ni wér amul genn xéewal gu mel ni dalu xel mu dalit xéewal féeri ko kaw loolu Luqmaan daana ko wax jëlee nañ ci Abu Hurayra mu wax ni benn bis benn waaye dafa romb Luqmaan nit ñi wër ko muy waxtaan mu ñëw fa ni ko waaw du yow mi yowee jàmm bu ñuul bi ma xamoon nga doon sàmm ci barab sàngam ak sàng leen Luqmaan ni ko waaw mu ni ko ana martaw bi nga am nag lu la ko may muy nit ñëpp toog wëral ni nga di leen waar mu ni ko wax dëgg ak di matal kóllëre ak bàyyi lu ma amalut njariñ ñett yi de lu ma am moo ma ko may di wax dëgg ak matale kóllëre ak lépp lu ma amul njariñ ma bàyyi ko moo ma agsil fii ma àgg tey Luqmaan daana wax ni daanañu wax nañu Luqmaan ni ko kan moo gën a tedd ci nit ñi mun leen ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki nga xamante ni faalewut nit ñi gis ko muy def lu ñaaw nga xam ne la muy def du ci ragal doomu aadama kooku mooy ki gën a tedd ci nit ñi ba tey am na ku mas a wax Luqmaan ni ko yaa ka ñaaw sa kanam gi ka ñaaw mu ni ko waaw jëmmi rëdd bi ngay ñaawal wala ka ko rëdd ngay ñaawal mu ni ko lan mu ni ko man nga jubla wax ni sama kanam ngay ñaaw wala ka ko defar man ngay ñaawal wala yàlla ngay ñaawal moom mi defar kanam gi wax nañ ni Luqmaan waxoon na doomam jooju ci biir xikamam ni ko àdduna day géej gu xóot la ñu bari ci nit ñi lab nañu ci kon wutal fabal ragal yàlla mu doon gaal gi nga xamante ne moom ngay jaare ci kaw géej googu yi dénk ya ca suufu gaal ga na nga ko def muy ragal muy ak ngëm yàlla bagage yi ngay doxe ci biir gaal gi nga def ko muy wakkeerlu ci yàlla boo ko defee da nga mucc te jàpp ma ni sax da nga mucc nag yow sama doom nit ñi analoo lan moo waral duñ ragal la leen yàlla di deel ak lam leen di tëkku te jamono bu ne ñu gis di manqué fu ñu toll mu ne ko li ma lay ñaan mooy àdduna nag ci jël li tolloog sab dund rek waaye bul ko dugg nag bul dugg àdduna 100% ndax boo ko defee da nga lor sa àllaaxira waaye bul bañ àdduna wàcc ko it ndax boo ko wàccee da ngay doon aw gangal ci kaw nit ñi da ngay woor koor goo xamante ni day wàññi sa bànneex te bul koor guy dox sa diggante ak julli ndax julli moo gën a màgg koor mu ne ko yow sama doom bul jàng xam-xam mukk ngir di ci puukare wante ak borom xam-xam yi baa ngay jàng xam-xam ngir di ci weranteeg way dese yi wala nga di ci njëstal ci jataay yi bul bàyyi xam-xamit ngir dëdd ko ak xeemem goo xeemem ak réer yow sama doom na nga tànn jataay yi